kolere gi nga xamni mo doxone ci digënté cheikh mohammed fadal mbake ak serigne modou diop massamba njabot gi ñu koy dox bu baaxa baax bokk na ci dundal gogu ziar bu mag bi nga xamni at mu jot bu ñuy wajal magalu kazure jab gi njabotuk serigne modou diop massamba gi dana ñew ci kanamu serigne modou massamba mi nga xamni mom lako cheikh mohammed fadal mbake wajuro wa tudde won fedeli wat kolere gogu ci ziar bu mag bo xamni mbolam njabot gi daan ci tew ak talibe yi ren gi nak ñoo ko amalon ci altiné depo won ak juroomi fan ci février atum 2024 donon ñaar fukki fan ak ñent ci rajab atum 1445 ginnaw gadda yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu amalé ko ci kër serigne modou massamba mbake fallilu gi nga xamni mo nekké ci touba ndamatu ci mbolo mu takku mo xamni téwor nañ fi bi serigne bi génné ñu jébal ko senuk adiyé am jotay bu am solo bo xamanteni ñëwaat nañ ci waxtaan ci colère gi nga xamni mo doxon ci digënté ñaari jëm yu tedd yoyulé muy cheikh mohammed fadal mbake ak serigne modou diop massamba mbok talibi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turum ak santam ñeen siaré ci bis bi ñeen dolli ak tiant dayr mubarak mu cheikh massamba diop sam muy goor muy jigen tambalé ko ci soxna mousidi diop mi xamné ginaaw suñu borom mi nga xamni mo waral li yalla ak jëmum ci mom la tambalé kon nak ñu ñëw fi ci suñu sëriñ suñu wajur suñu muduma sam bu jëb suñu mbacke mballa ñu lay siaré ci bis bi la xamal ni talibi ñu ngi ni tok yebotu suñu ma sam bu jëb sam mi sakku ki ku baax ku mak ma ci seigne fallou sa wajur wa mi waral li xamni mo tour bi tuddé ko seigne massamba seigne medjou massamba kon lola di gor di jigen ñepp ma ci nañ ci di ci bekk ci di la ñaanal yalla sunu borom defal lay ak werle ma la nga yéene ci yoonu seigne touba wi nga def ko ci am and ak wer mbacke balla ñoo ngi lay sant bu baax di bekk ci jotaay bi ndax jotaay bi seigne medjou massamba lo nga moko waral kon nak ñun begg nañ ci tay begg nañ ci suba begg nañ ci ginaaw suba ni la ñaanal yalla nga ñaanal talibi ba wat mu ne xewali gëna yok wër gi gëna yok man gi gëna doliku ba lu ñu fi indi ren bu dewene muy askay daw ñu ngi koy sakku ci diko ñaan nga ñaanal lu ko ba lepp and ak jappal barka cheikh massamba diop barka seigne medjou massamba barka seigne fallou mbake kaddu yoy la won nañ la ko jotali nga xamni sa ngebo dal ñoo ngi ma ci tok ni dila yaakar tay dila yaakar ëlëk bëgg nga dool leen ndax seenu ñaan mom lu ñu sakku la ci xamni lu ngeen ñaan sun borom dina dimbali jere jeuf mbake yalla nga fi yag ci wër yalla nga fi yag ci wër muñ wax nak ci turu seigne medjou massamba wax deug yalla bi ngi leen di ndokkel di bekk ci sen taxaway sen pastef ndax wax deug yalla da ngeen dundal lu mata dundal ndax suñ mam je seigne massamba diop sam da doon kenn ci serigne touba ci gaay serigne touba yi wax ndax ko xamni mam cheikh ibrahima fall wax na ni kenn ku ne ndab la serigne bi bindal de lim ndab la serigne bi jox la ca ne xam nako bam dess massamba ndax wax nañ ni masna ko rombu muy julli ni ko massamba nam job na xamna ni kuy julli kenn duko nuyu xamna jombul wax deug da ko beggon liñ wax njoxlu way bam baye ba mu dem mu yewi ab gatta am kum ko jox ni ko buy ak rek tegal ci loxom ni ko massamba ne nam fal na massamba mos na mos narul ma xam lu nek ci ndabam li señ tuba wax ni day jaamu yalla ni mbacke buso di liggéey joxe ni yibre fal kooku nag defe naa ni ku mel ni moom ah boko di wër ci yoon ni day boo nee benn ci moom bala nga ni ñaar wax nañ ni sëñ bi yoon mi waajoon yoonu penku moom la bëggoon a àndal gannaaw bi la ko xamal ni ko yoon wi dafa fomm waaw kon daal mbir maa ngi noonu e mbir mi di royaat ba ci sëñ ma Diop massamba mi nga xam ne ni mu ànde woon ak ku baax ki moom la àndoon ak Cheikh Fallou Mbake borom bis bi ñu dëgmal guddi gi ñu dëgmal di way juru sëriñ bi toog nga xam ni moom la ko duppee
ñewon dindi yalla dogal mu yam ci bisub sunna mu niko yagal ci neeg bobé gan nga fa né nga jox ko aw tour té nga tuddé ko sa bop mu tuddé ko bopam ñew ci sëriñ bi niko défal na ci luñu mënul kon nak jël gën jëf dundal gën lu mata dundal xol sedd na lool ni gën ñu ngi ñaan rek sa borom fiq fan yi té ful wërsegi amin sa borom fiq fan yi té ful wërsegi ñu yag ko toge dag ko taxawé ci kat ye daraje serigne bi barkep daru salam barkep touba ngiarem barkep ko serigne touba jur akku ngeen kumu geureum jeregen jef ngeen bal no wax andu na mbax ma ñaanu rek wir gi yok wërse gi yok allah ñi ngi nuyu ñepp nak tay jot ndigal ci serigne bi ak sunu bajjan di sunu wajur ak cantam ci mbollem mbolo mi andak mom mi ngi sante cantu xol ak gog lamine di sante señ bi ko yombalal jëf jëtam ndax bon ko tambalé yag na lol waye waxtu wu nek ñi ngi top ci ginaawam te momit tayiwu ci ben yoon neena munte lim ay tour ndax day baña joom waye ñi ci jëf ñepp xam nako yalla ñeek ko xam ak serigne touba ak serigne cheikh mamadou al fadal mbake kon mi ngi ñaan serigne bi mu ñaanal mbolo mi amna adde sax wurtu andaki wax la ca gën moy joxe ko rek ca dekk say loxo deg lu lan lay denk ak lan lay téré kon lolu mo non li nu war waye nak serigne massambou job dañu won cantu xol yalla li sunu xol dafa sedd lol ba mënunu ko baña séré ci sa jëm ji kon nga ñaanal mbolo mi bu baaxa baax rek ndax jant baangi sota waxtu wi jigeena jere jef mune ki mom do mo do ngi sa xam wa da do ngi de pare wax ci xam la do wax serigne modou massamba mu tedd momu cheikh mamadou fadal tuddé ku tedd ki dafa nekkon ak cheikh mamadou fadal ci bir kërëm lol mak ñepp xam nañ ko nun ndaw ñi deg nañ ko yoré won melo yi seigne touba soxlo won di ab julit di asgor daan seddelé sax li ñuy xewlo té loxom duko mar amna lu fa mësa rër seigne fallu lu wax né fallu dé gisuko modou massamba yi gisuko manam daal di koy mimal bopam mimal ko mom waaw seigne dab waaw nga xamné kon couleur gi doxon digënté seigne massamba diop sam ak cheikh amadou bamba khadim rasoul muy leppam di buntam ci yalla di leppam ba serigne bu tedd bi don ko séré légui ci ñaar ñi nga xamné budé jaamu yalla la kenn mënu ci seigne mbacké bu su ci yoon ndax seigne touba ko yar bind masalik jangal ko jaamu yalla tarbiyé ko kon koku kenn dakh ko jaamu yalla cheikh ibrahima fall mom joxé ak bëgg mom kenn duko jitu ci seigne touba ndax sunu serigne bu tedd bi da waxone ñatt rek ma ci doy dal di wax né ak talibé bay cheikh rafal ak muñ souf mi nga xamné lu neñu tal ci kawam tan wax dara ab serigne cheikh ahmadou bamba néna ñatt mom ñatt ñoy do nga ko ci doy serigne bi nak couleur gi mu sekkon nak serigne bu tedd bobé moy melokan yoyu newon ci mom serigne bi soxla ko ba mu jël dippé ko ku tedd ki kenn ku nek nak xamna né serigne touba mom yalla moko genn ci nit ñi ba nawlonté wala kenn lool lu yalla dogal ci mom dafa wax né nasani min al walal bakhil khadim allamhum bi an yal abdul khadim yalla mo nocci ci mbinde nasani min al wara nasani min al wara asamadu wa minhum nasani muhammadu yonent bi genn na ma ci yalla yit genn ma ci berma serigne touba bokku la kenn su ko defé ku lu ko gëna jégué rek mo la ëppalé lepp serigne bi nak ku nek xamna suñu serigne bu tét bob melo yi mu jëlone ci cheikh amadou bamba moy woyof nga xamné kenn duko moromam kenn gisuko cheikh mamadou fadal fi mu tollon ci maqama nga xamné wilaya mom moy fandu mang ba waye li gëna yëm doom adamay ci mom moy ñepp ko sop ndax makarimul akhlaq rafet juk moy wacce bopam famu ne ca kaw ba tollok mbinde fi fiñ nek ci suuf di len jariñ ba nopi nak kenn ku ci nek mu boole la ci bopam ba nga xamne da nga defé ne yow kep ya ci amu kër lolou ku ne xamne ko serigne fallu jukko yoyu nak sunu serigne bu tedd bi gis nañ ko ci mom ndax ku nek xamna ne jaamu yalla mom serigne fallu amul lum ko boolel serigne bi lolou lako yalla defal tawfiq serigne bu tedd bi na nga xamne moy serigne massamba diop sam waxtu wexat munu ma teunk ci mom waye serigne bi dafa wara ci mom keman ndax serigne ndiasse cissé wayjuru serigne morbay cissé dafa deggone serigne touba di wax ne mom alquran lolu jaaxal ko lol mu bind ab kamil indil ko serigne bi weddi wu ko nak ndax nit yalla yi ko xam yalla do len weddi buñ waxe lo xamuti do ko weddi waye nak gem ko a 100% def ko ndax bobu serigne touba
day door ñew jamono te jaxaso gut ak tubab bi wilaya gi feñugut wuté gi mu wuté binde fi kenn xamugo ko loolul ñann ci nit ñi loolu jaaxal ko bimu dikké ci sëriñ bi indi ko ab kamil sëriñ bi ne ko ko la gëna jégé ci fa lay mu ne ko sëriñ Massamba Diop Sam sëriñ tubab ne ko demal ci mom dal di jël ab téré ab kay bindal ko ci ne ko gan ko di ñew téralal mako bimu dikké jël kayit wa ak kamil go jox ko sëriñ Massamba Diop Sam mu jël kamil ba tek ci kagoom jël kayit wa denc ci jibam dal di koy rayal ay gatt yu bari ñu bernel ko ba ngon jot mu jox ko ñetti témir ngor té bobu ko bindu kamil ñetti deureum lañ lay jox manam seigne touba da ko bëgg wax ne ko mamum alcorane rek lolu ko jaaxal lako bëgg jangal ndax ku mum alcorane mo la ci mëna téral yow mi nga xamné ab dongob daara nga won nga xey ñi juddu di commerce ba tay yi nga ëpp leenu xaaliss ci benn simili lolu mom ku mum alcorane kep mo ci mëna jarign lolu ko seigne bi don jangal nga xamné bimu dikké ci mom mu ganalé ko ba ngon jot mu jël kamil ba dello ko ko ne ko yut ko seigne bi mu ne ko don manal ko jox mu ne ko soko itté wo kon nga téyé ko wala nga yut ko seigne bay man li mbind mi seigne bi bindon doyna ma kon koku gën manam kuko gëna gëm Seigne Touba kenn xamu alcorane ak ni mu maggé ko xamné mbindum Seigne Touba mum bind mom yow mo la gënal alcorane koku mom bëgg Seigne Touba ci mom la mëna yëm té loolu la def kérok dal di koy téral téranga ju reey reey su ko déwé na kon ñu ngi sant bu baaxa baax té xamné jotaay bi jotaay yu coloré la jotaay yu xéewal la képp kuko féké na nga sant suñu borom té itam ku def lu baax mëne suta ñak né la nang ko dolli wax ay way jëf ji lu yagalé té ñikoy défit kenn ci ñom gis ñu seen ci wañet té duko gis aduna duko gis alakhir wa yalla na yalla ñu may ñu gën fe yag di fek suñu sëriñ bi té am cartonu di indi adiyé ji té yalla nanguko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nangu ko cheikh amadou bamba nangu xatna lool waye adiyé mom la ci sëriñ bi waxon bu jotaay bi mën yalla may bu fekké deewon inshallah dina wax li sëriñ tuba waxon ci adiyé ba nga xamné joxé adiyé mo gën nu nit mëna xam mbolo mi sëriñ bi mu né assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mu né ginaaw bo xamantene mi ngi muslu setané di musul setané ak pexem ak andandom ak leppam rek neena mi ngi tuddu turu sel suñ borom mi di wax bismillahir rahmanir rahim mu ngi julli ci yonent bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi ngi sant ci ahmadul khadim bu bax nga xamne suñ borom moñu ko jaglél muy xéewal yalla gu jëg gum ñu fagul yalla do nak ñu jall ko ci Serigne Fallou néna suñ borom nak jaarale ñun ci Serigne Fallou Mbacké suñ digga Qadimul Rasoul nga xamne guddé ak bopam gi lañuy wajal ni yalla dogal nak ki nga xamne mom la ko Serigne Fallou sédé muy Serigne Modou Massamba Diop mune njobot gi bekk ci lolé lol diko top fuñ tollu di fédli coloré gogo ba waral sen jotaay bi tay néna mi ngi sant mbolo mepp ci dalé ko ci wa kër mam Serigne Massamba Diop ba ci ñepp rek ba wut kenn néna kilifa yépp mi ngi len di sant mune dalé ko ci Serigne Abdourahim Diop ak Cheikh Mohamed Bassir Diop ak say sonna muslim ak soxna muslim yi nga xamne mo jité daayira bi nga xamne ci pass passam la daayira bi soso neena mi ngi sant mbolo mi ñep bawut kenn neena rawati nak ñi nga xamne ño top ci ginaawam di and ak mom liggey bam aksi fi mu aksi neena ak ñi nga xamne tay yalla dogal nañu mëna tew ci jotaay bi tay muy Serigne Sohibou Diop ak Serigne Cheikhna Diop ak sen mak ak sen rak sen mak Serigne Allah Diop ak sen ak bo sen dom yi yepp fami ak neena ak mbolam sen dom baye ñu andal yepp rek waaw neena ndax day bañe di tuddu tur baye ñe ca dess rek muy nuru leneen yepp rek dal ñepp ñaan nañu neena cant gi ñepp lako boole rek mbolam ñu aju ci ñoobeen te tew fi rek neena mi ngi leen di sant baax di leen gëreem neena fum tollu mi ngi yeesal pass passam ak seen couleur ak seen dig ak ñom neena suñ borom mo waral and bi muy mbiri suñ borom boole leen ci seen dig ak mom ak Serigne Touba neena ndax Serigne Fallou mom loon yitem lepp ci adina moy xeyntuk talube rek neena nak lolé la gisone ci Serigne Modou Massamba ba tax lam sekk ak mom mom mu sekk ak mom rek neena lolé Serigne Modou Massamba lolé la gisone ci Serigne Fallou ndax nenañ bi ci talube yu mag yi mo ñëk yeesulu ci Serigne Fallou mom Serigne Modou Massamba Diop
neena kon tariq bobu dafa yag lool neena mi ngi ñaan suñ borom jëme lolu kanam setan bañ ci am ben buntu neena amna luñ ci yakar nak xana dafa toll ni ab julit fum toll da war di ñaan rek fotol dal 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 neena rawati nak jamono ji nga xamne ni xamnañ fi mu tollu neena mi ngi ñaan suñu borom ñu wess ko ak jamm te lepp and ak jamm neena ak senegal ak mbollem julli ci adina bi yepp rek suñu borom soti jamm ci mbollem bi nafon yi ndax jamm ci la ñepp xej neena jamm mom su amul rek dara du meuna taxaw neena yalla nana suñu borom tawarak taala may jamm ba faaw rek neena ci barke serigne touba barke cheikh mamour fadal neena mi ngi len di ndokel ci guddigi ñu jublu neena di ci ndokel cheikh abol baraka mbake suñu khalifa ak mbollem njobot serigne fall mbake yep neena di ci ndokel serigne muntaha khalifa central de mouride ak mbollem mouride yep rek ak mbollem talube mouride yep rek ak mbollem julit yep ndax guddigi julit ñep ko bok neena ñu ngi ñaan ñu ag ci ak jamm neena niñ ko daan def rek ñu magal ko ci jamm ak salam neena ñu ñaan suñu borom may ñu fekke ko deewen kenn baña manki kenn baña wuté ñepp fekke ko ak jamm rek ci barke señ fallu neena tam and ak tawfiq lool neena ci barke señ fallu mbacke neena comme ko waxtu jot nak ñu talal loxoy ñu ñaan rek neena mi ngi wote ci guddii nak kuko man na nga tew ci fi mag and ak mom ci guddii gi ñu magal ko fi ci kër gi neena dañ koy fanane magal ba beut set dañu def di far ñaan dañu def ñaare yi bi ñi bind ñaare neena day def ñaare li nga xamne ni tem yi ñuy tan ci guddii gi ngir waxtane ko téré yi nga xamne mi ngi koy bind da ci tan ben bo xamne ni mom lañu waxtane guddii gu jot neena ren nak tasawuf lañ tan ngir waxtan ci nga xamne niñ ko wara dundé ci yoru mourid nuñ ko wara dundé nun niñ koy dundé ñun niñ koy dundé ñom niñ koy dundé ci yoru mourid neena lool la bëgg xamlé neena bu ko defé ay borom xam xam ñoy ñoy tok diko tas di ci def ay jangat pour nit ñi man ko xam neena bu jeex bu ñopé nak la ci dess jang kat yi jang khasaid yi ba beut set ak jamm neena yalla ñu yalla may ñu ag ci ak jamm neena bi ngi sakku nak kep ku ko man rek nga ñew téwé guddii gogu neena day and ak xéewal yi waaw xéewal yu mar inshallah yu mourite bark señ fallo waaw bismillah Serigne Modou Massamba Mbacke fallilu ci li rek la nek muy jaamu yalla ak liggeyal Cheikhul Khadim jëm lay jo xamni xam xam dako ñor lol mom motax sa suné day bind ay téré yo xamanteni dakoy baxé mbokk talibé yi mu jëm ci xam xam ak la ci aajo motax mbolem téré yi nga xamni mom ngeen jakkar lol mom moko bind at mu jotit ci magalu kazuriyab gi téré yi nga xamné mom lay bind dana ci tan ben bo xamanteni mom lañuy waxtane ci magal gi mu invité ci ay boromi xam xam yu kawé ñu jangat téré yoyu lé ñu gën ko léral mbokk talibé yi nga xamné dañuy téw ci magal gi ñukoy ñaanalat mu gën fi yag lool té gëna wër ci barké bo ajuram wa Cheikh Mohamed Fadel Mbacke mi nga xamné mom lañu jaglél magalu kazuriyab gi am zil li kulli muslimin wa muslimat مزهدا يا من كفى لزلمة